rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax mbooleem sant ñu sante ko ki ñu fekk ci lëndëm dugal ñu ci leer di xotti suñ xol yi def ci yàlla ki yàlla sedd muy seddale muy Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. ñu ngi woote xadara juma boo xam ne bésu mbëggeel la muy le 14 février nga xam ne àddina bi yëpp mbëggeel lañ ko def ñun ñu def ko ci mbëggeel Mawlana Cheikh Ibrahim ak Cheikh Tidiane ak yonent bi boole tamit mbooleem taalibe Baay nga xam ne benn bés lay doon ku nekk ñëw indi sa mbalaanu li nga xam ne mooy sa xadara nga ñëw indi ko ci mbalaan mu mag ba mooy Cheikh Ibrahim nga xam ne boobaa bennoo lay doon nekk taalibe Baay yépp wane suñu bopp wane liñ nekkee taalibe ak nuñ bëggante ndax Cheikh Ibrahima Niass moo ñu jiite te mooy suñu lépp loolu moo tax ma woote ko maa ngi ciy woo mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim mboolem taalibe Cheikh Ibrahim ñoom laa ciy woo ma ci keneen ku dul ki nga xam ne taalibe Baay la ak mbëggeelu Baay ak jeex ci Baay ñooñu laa am pour maa ngi ciy ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah